ñu tuddee chia chia ñu ngi ko jëlee ci mbooloo moo xamante ne dafa dem ànd ak kenn mbooloo mu ànd ak kenn lu taxoon ñu ko doon tuddee mooy bi nga xamante ne nit ñi xàjjalikoo nañ ñenn ñi dem jàppale Ali ibn Abi Talib ñenn ñi dem jàppale Muawiya dañu wax chiatu Ali jàppale Ali ibn Abi Talib ci jamono ñu ko doon wax ci ñi nga xam ne ñoo ko doon gënale ci Ousmane ibn Affan di wax ne moo ko gën a màgg moo ko ëpp ay ngëneel kuréel googu bi ci ku mel ne al imaamul ashari di wax ci maqalatul islamiyin daf leen xàjjale ay kuréel ñooñu noonu mu wax ne am na si ñoom ay xulaat am na si ñoom ñoo xam ne ñu tar lañ ñu jéggi dayoo lañ mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo doon yàllaal Ali ibn Abi Talib di wax li ñu tuddee alxululul xaas di wax ne inna allaha xalla bi jismihi wa bi daatihi fi Ali ibn Abi Talib di wax ne yàlla suñu borom dafa wàcc nekk ci Ali ibn Abi Talib tappoo ak moom nekk benn maanaam Ali daal mooy yàlla ñooñu doon wax loolu nekkaat ay kuréel yoo xamante ne yu bëri lañ mu tudd leen boole ci as-sabaiya mooy ñi toppoon Abdullah ibn Saba fi nga xamante ne bi moom mooy Irak mu sori ko bi mu leen taalee sax ku mel ne Abdullah ibn Abbas bi mu ko déggee daf ne bu doon moom la dina leen rey wala du leen taal ndax taal boobu yonentu bi alayhi salaam daf koo tere woon kuréel googu nga xamante ne ñoom ñooy as-sabaiya ñoom ñoo doon wax ne Ali ibn Abi Talib mooy yàlla jëmmam ji mooy jëmmi yàlla ji waaye tamit ñoom ñoo ñëw doon wax ne yonente bi alayhi salatu wasalam dafa tuddoon ne Ali ibn Abi Talib mooy nekk xalifa ci ginnaawam te loolu dafay feeñ ci yeneen kuréel yi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñëwaat mu tudd leen mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy rafida kuréel yooyu daf ne ñoom ñëpp seen mbir mooy jàpp ne Ali ibn Abi Talib moo gënoon yee ci xilaafa gi ñenn si ñoom dañ doon wax ne yonente bi alayhi salatu wasalam bi mu fiy jógee yàlla dafa waxoon ne Ali moom mooy nekk xalifa ginnaawam bi maana al wali min al walaya wa laysa min al wilaya al mawla mi ngi jógee ci lu ñu tuddee al walaya al walaya ci li ñu koy delloo mooy at tawalli mooy koo féetewul koo faral koo xam ne da nga koo bëgg sopp ko ànd ak moom di ko dimbali baat bi foofu lay dellu mooy kon koo xam ne da ngaa féeteeg man bëgg ma fonk ma wekk ma kon lu mel noonu na nga ko def ak Ali li ko waraloon mu def loolu mooy Ali ibn Abi Talib dafa am kuréel gum ko boole loon ay gëléem ngir indil ko yonente bi alayhi salaam mu rendi ko ci gi bi mu leen jiitee nekk seen amir dafa jàppanteeg ñoom ci ay décision yu mu jël yu ferme yoo xam ne ñoom dañ cee mer googu topp leen bañ ñëw ci aj gi wax ji di tasaaroo ci biir nit ñi bi wax ji tasee baag si ci yonente bi alayhi salatu wasalam mu jot ci ngir faxas ñagas-ñagas yooyu ci xolu ñenn ñi ci jullit ñi ci la wax lu mel ni mu nekkee woon xalifa wu Moussa alayhi salatu wasalam Moussa ne ko uxluf lii fii qawmi wa aslih na nga ma wuutu ci sama xeet loolu la Haarun waxoon loolu la Moussa waxoon Haarun yonente bi alayhi salatu wasalam tamit li mu waxoon Ali ibn Abi Talib mooy wuutuma ci Madina ba ma dellusiwaat mais tekkiwul ne wuutuma mooy da ngay nekk xalifa ci sama ginnaaw bu faatoo bu fi jógee loolu ay waxam jotagul woon te désignation boobu yonente bi alayhi salaam désigné woon Ali ci lu mel noonu du moom rek la ko mës a defal na ko lu bëri ci ay saxaaba même ginnaaw loolu génnaat na fi bàyyi ca Madina ay nit ñoo xam daf leen a wuutal te du Ali te kenn déggewul ci loolu ne ñooñu dañuy nekk xalifa bu fi yonente bi jógee alayhi salatu wasalaam Abdullah ibn Maktum yonente bi alayhi salaam bàyyi na ko Madina ba tàyyi ndax moom silmaxa la du gis buy dem xare ne ko toogal nga nekkal ma fi sama ginnaaw ba ma ñëw ndax loolu day tekki ne ibnu Maktum moo war a nekk xalifa ginnaawam kon xadis boobu waxul ci loolu ñooñu kon daal di jóg wax loolu tàmbali di dal ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo jiitu woon ci saxaaba yi di wax ne dañoo siif li nga xamante ne bi moom mooy xilaafa gi ñi nga xamante ne bi ñoom ñooñu ci gën a yitteel mooy al imamiya mooy ashiatul imamiya mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo wax ne dañoo am fukki imaam yi ak ñi nga xamante ne bi moom mooy ñaar te tàmbalee ko ci Ali ibn Abi Talib jaar ci ki nga xamante ni mooy alxasan ñëw ci alxusayn daal di koy continuer ci doomi alxusayn dem ba ci Muhammad al Mahdi di Muhammad ibn alxasan al askari ñooñu kuréel googu mooy kuréel gi gën a am doole gën a siiw ci suñ jamono donte seenuk ñëw ba ci seen fukkeelu imam ak benn laay wax ndax fukkeel bi ak ñaar existé wul judduwul amul am na problème yu ci am ak séparation yu ci am ndax biñ ñëwee ba ci ki nga xamante ne bi mooy seen imam bi di Jaafar Sadiq seen imam bi nga xamante ni mooy Jaafar Sadiq ci jamonoom ki nga xamante ne bi moom moo ko waroon donn di doomam bi mag bi nga xam ne moo ko waroon doon di Ismaïl ibnu Jaafar as-Sadiq Ismaïl dafa faatu laata baayam di faatu te comme mooy doomam bu mag bu baayam doonnoo day faatoo moom moo ko war a doon imaam bi ci moom la war a dem
yàlla def mu faatu laata baayam di faatu léegi ñoom ñu daal di wax ne kon li nga xamante ne bi mooy imaama bi dafay jóge ci kooku faatu di Ismaïl dem ci keneen léegi loolu indi problème ci kan la war a dem ñoom ñu ne ci Moussa la war a dem Moussa al-Kadhimi te amoon na beneen doom bu tudd Abdallah boo xamante ne moo mag Moussa ñu daal di xàjjali ko nekk ay kuréel ñenn ñi ne déedéet imaama kenn du ko soppi al imaama laa yughayyaru masaaruha ndax yàlla moom moo ko xàll ba pare kenn mënu koo soppi bu fekkente ni Ismaïl moo war a doon baayam mu faatu laata baayam kon moom doomam moo koy doon moom Ismaïl ñoom ñu daal di wax ni imaam ak yow day dem ci Muhammad ibn Ismaïl ñooñu lañ tuddee al ismailiya kuréel googu ñoom ñooy al batiniyun ñu tuddee al batiniya batiniyun yooyu ñi ngi existé ba suñu jamono nekk ay kuréel yu rëy a rëy nekk ay kuréel yu yaatu yoo xamante ni bi dañu wax ne diine dañ koy interpréter beneen interprétation boo xamante ni bu ésotérique la beneen interprétation bu lëndëm la ndax diine dafa am lu ñu tuddee lu exotérique ak lu ésotérique dafa am benn face boo xam ne bu feeñ la bu nekk ci kaw loolu nammuñu ko ci diine ñi xamul rek ñoom ñooy focaliser wu ci loolu mais loolu yépp enseignement yépp dafa am yeneen interprétation yu lëndëm yu nekk ci suufam ñu ne ki nga xam ne mooy Muhammad ibn Ismaïl dafa indi beneen sharia boo xam ne dafa nasaxal shariatu Muhammad ibn Abdillah ñooñu noonu borom xam-xam yi boolewuñ leen ci li nga xamante ni mooy l'islam mooy ñu tuddee al batiniya moo xam ismailiyun ay ismailiyun al aghakhaniya la wala al hashashun yi nga xamante ni ñoo nekkoon Yaman ñu tuddee les assassins secte lañ leen di tuddee secte des assassins boobu ndax hashashun moom mooy ci la baatu assassin jóge ndax ñoom ñoo doon utiliser benn herbe boo xamante ni chanvre kii lay gën a ndurool lu ñu tuddee marijuana moom la gën a moom lay sax moom la ñu jël moom lañu daan jël di ko jëfandikoo di ko sex di ko muucu mu leen di halluciné loo maanaam benn herbe hallucinogène la boo xam moom la ñu jëfandikoo di ko drogué woo loolu di leen gën a may fit ñu leen di yónni ci ay mission ñi dem di rey ay nit di def ay attentat yooyu ñu doon def ci loolu la baatu assassin boobu jógee ñu delloo ko ci hashashun assassin mooy secte te kon secte des assassins te alxasanu sabah jiite woon leen fële ci montagne yi nekk ci Yemen ñooñu ñoom ñoo jaxasoo woon ak les templiers mooy templiers yi nga xamante ne ñoo nekkoon Jérusalem di wax ne dañuy sécuriser li nga xamante ne bi mooy seen chemin bi ñu doon jaar seen pèlerin yi daan jaar biñ jaxasoowee ak ñoom ñu initier leen ci wàllu ésotérisme ba ñooñu mujj nekk ñoom itam benn secte boo xam ne église bi daf leen mujj liquider exécuter leen nee nañ ñoom ñooñu ñooy ndayu ñooy maamu franc-maçon yi muy templier yooyu foofu la ñuy yem duñu sori ci loolu mais pour rek wane ne secte boobu nga xamante ne bi ñoom ñoo juddoo ci chia yi rafida yi secte la boo xamante ni lépp lu ñuy wax ci lu lëndëm ci l'islam ak ci interprétation yu baaxul yu lëndëm yu ñuul yooyu ci l'islam ci ñooñu la cosaanoo loolu xëy na moom moo laalaale mutasawifa yi bu ñuy wax ci batiniya ñi ciy cosaan dëgg mooy ismailiyuna yi cosaanam du tasawuf mutasawifa yu njëkk ya nekkoon Irak nekkoon Basra ñooñu amuñu woon tawilaat batiniya yoo xam dañu daan tawil sharia tawilaat batiniya di wax ci al batin mais batiniyuna gi batiniya gi ci boppam ñu ngi ko jëlee ci kuréel yooyu ci firaq yooyu nga xam ne ci rafida yi lañ jóge kon nga gis ne kuréel googu nga xamante ni moom mooy imamiya ñooñu ba léegi ñi ngi fi nekk seen leen di ràññatle bokk na ci mooy wax ne dañuy xaar seen fukkeelu imam bi ak ñaar ndax bi baayam faatoo laata muy faatu dafa nekk xale bu ndaw mu bëgg koo nëbb bëgg koo sécuriser ci xulafaawu abbasiyuna yi tax mu jël ko ne nañ ko dem làqal ko ñu dem yóbbu ko làq ko ci benn xur bu nekk ci benn montagne fële ci surraman raa ca fële Irak ñu ne fa lañ ko denc bi bàyyam faatoo ñu wax ne bàyyiwul doom waaye réellement bàyyi na doom dañ koo nëbb kooku moo war a doon bàyyam nekk fukkeelu imam ak ñaar kooku mooy nekk mahdi làqatu googu mu làqatu au début amoon na ay émissaires yu doon dem mu leen di jox ay message ñu ñëw di ko wax nit ñi ba mu yàgg mujj gi mu làqu nag fi ñu tuddee al ghaybatul kubra kenn mëntul am si moom accès alxuraan bi mat dëgg-dëgg moom moo ko yor nit ñi mënuñ ci am accès kenn warul ijtihaad ci ginnaawam ndax moom mooy imam bi war a ijtihaad moo xam lii dëgg beneen bi ci des moom moo mën a jihaad kenn mënut a jihaad ci ginnaawam boobu ba léegi dañuy toog di ko xaar biñ koy xaar kañ lay génn bu ñu demee ba àdduna yàqu moo tax al imaamul Qurtubi nettali na benn nettali bu am solo bu mu nettali jële ko ci Ibn al Arabi al imam Ibn al Arabi benn al Qurtubi mu ne dafa am benn jour kenn ku leen romb fekk ñu toog ñoom rafida yi mu ne leen waa seen imam bi ngeen di xaar Mahdi génnagul ba léegi ñu ne ko déedéet mu ne lu muy xaar ñu ne ko day xaar nit ñi yàqu àdduna bi bu yàqoo ba yàqu ci lay génn
mu ne kon yéen a ko teree génn ndax ñëpp yàqu nañ yéen rek yéen a yàquwul yàqu leen ndax mu génn. léegi loolu lañ tuddee rédemption lañ koy tuddee rédemption mooy provoquer génn ki nga xamante ni bi moom mooy almahdi. loolu pas-pas boobu ci yahudi la jóge rédemption par le péché ci yahudi la jóge yahudi ñooy wax ne am na seen benn mahdi bu ñuy xaar muntazar te mooy l'antéchrist te mooy masiixu dajjal xaqiqatan mais ñoom ñu ngi koy xaar ñoom nee nañ kooku pour ñu provoquer génnam parce que foog ñu forcer ko mu génn il faut que ñu détruire humanité bi yàq nit ñi yàq seen jikko yi moo tax caay-caay gi ñu tasaare ci àdduna bi loolu lañ ci jublu mooy dañoo gëm ne loolu ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ko doon théoriser ay yahud yu doy waar lañ yu nekkoon ca fi nga xamante ni moom mooy Europe. am na ku ñu tuddee Jacob Frank gëstu leen ko am na ñu tuddee les franquistes ci Jacob Frank moom la ñuy dellu ngeen comme victimisation bi ngay fekk ci juif yi ci ay Shoah ak ay dañ leen doon rey ak dañoo rey ci ñoom ay 500 millions ak di ko jooy di ko exploiter nit ñi émotionnellement escroquerie émotionnelle boobu sentimentale boobu moom ngay fekkaat tamit ci chiite yi ñoo ko yahudi ñoo ko nuróole li ñu ciy wax dara du ci dëgg li ñuy wax noonu ci saxaaba yi di leen ko jiñ wérul waaye mënuñ ci taxaw trop étalé ci mais li ñuy wax mooy loolu la ñuy wax di wax tamit ci li nga xamante ne mooy aqidatul bada mooy wax ne yàlla dafa changé avis ni mu changé avis mooy daa am lu ko surpris lu ko surprendre loo xam ne séntuwul woon mu changé avis ndax li tax mooy bi nga xamante ni doomu jaafar as-sadiq bi di ismail ibni jaafar faatu na ci dundam te moo waroon nekk xalifa wutu baayam foofu situation d'urgence la foog yàlla jël beneen décision lu ñu tuddee aqidatul bada mooy léegi am na lu yàlla xam lu mu xamul woon kon léegi day changer avis kon au lieu que léegi imaama bi dem ci ismail day jóge ci ismail dem ci ki nga xam ne mooy Moussa al-Kazim noonu lañ ko changé ñële nga xamante ni ñoom ñoo continuer respecté yoon bi mu waroon jaar te mooy ismail yu ne yi te boo ko seetloo ñoom ñoo gën a logique ñoom dañu wax ne kële usurpateur la ñoom loolu la ñuy wax dañ ne Moussa al-Kazim te imaamu gaa yi la dañu wax ne usurpateur li mu jël da ko foqar ñi loolu la ñu wax mu bokkaat ci yi nga xamante ne ko wax ci seen imaama boobu mooy ne comme waruñu xeex waruñu jiite ay jumaa waruñu ijtihaad lu dul ne Mahdi dafa génn biñu demee ba ci jamono al-Xumayni dafa def li ñu tuddee wilaayatul faqih moo ne léegi faqih bi am xam-xam ba nekk mujtahid dafay remplacer seen imam bi comme imam bi boobu ba léegi mi ngi toog di xaar te gisuñu ko nañ ko wutal ay remplaçant yi mu waroon def tâche yi mu waroon def nga xam ne moo ko waroon def léegi kooku di ko defal léegi ci lañ jël nag léegi cëram posture bi mu waroon am ñu jox ko faqih yi nga xamante ni mooy seen ñi ñu tuddee ayatullah yi léegi ñooñu commencé di leen wax li nga xamante ni bi mooy seen i gis-gis muy mel ne comme waxu seen imam bi nga xam ne moom la ñuy xaar loolu la ñu tuddee ñoom wilayatu al faqih beneen bi ci gën a fës ci yooyu nga xam ne dañ koy def mooy at taqiya boobu cosaanam ci quran la nekk ndax laa yattaxidi al muminuuna al kafirina awliyaa min duni al muminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi cheyin illa an tattaqu minhum tuqaa wa yuxadirukum allahu nafsa mooy yàlla subhanahu wa taala tere bi mu tere nit ñu gëm yàlla ñu dem di féetewoo ak ñu weddi yàlla lu dul ñu def ko par contrainte mooy nga nekk situation boo xamante ni boo wanee sa ngëm yàlla ñu bundu xatal la wala ñu rey la nga def profil baax nga daal di nëbb sa pas-pas an tattaqu minhum tuqaa mooy nga nëbb sa pas-pas mu nekk ne aaya boobu boo ko seetloo mbir yi ci am ñaar la wala ñett benn bi mooy istithna la bu yàlla subhanahu wa taala def baada an nahyi wal istisna baada an nahyi innama yufidu al jawaz la yufidu al wujub bu yàlla ne laa yattaxidi al muminuuna al kafirina awliyaa min duni al muminin wa man yafal dalik fa laysa ba ci njeexital ba mu ne illa an tattaqu minhum istisna boobu mooy lu mu la may la rek autorisation la yàlla autorisé na la permettre na la boo nekkee ci situation yu difficile yoo xam boo wanee sa ngëm yàlla ñu bundu xatal la xooqutal la nga def profil ba nëbbatu loolu kon luñ la may la ñoom nag dañ jàpp ne lu war la jàpp ne ci ponk yi gën a màgg ci ponk diine la bokk ba wax ne sax attaqiyatu diini comme dañuy wax ne Jaafar Sadiq moo koy wax attaqiyatu diini wa diinu abai wala diina liman la taqiyata la ñuy wax ne tisatu achari l islam fi taqiya mooy ñoom liñ ko tekkee ñoom seen taqiya beneen bi ci des moo ñoom dégg-dégg bi ñu ci am mooy wane lu bokkul ak li nga gëm mooy foo nekk na nit ñi melal noonu pour naxee leen ko li nit ñi bëgg a dégg wax leen loolu li nit ñi bëgg a gis wan leen loolu
loolu nag bokkul ak taqiya dañ la wax ne la nga nëbb sa ngëm-ngëm nëbb sa pas-pas mais tekkiwul na ngay wane kéeféer loo xam ne jàpp nga ne kéeféer la nga wane ko wane loolu nga gëm te ñoom loolu la ñuy def bu ñu ñëwee suñu dëkk yi nga xam ne ahlu sunna ñoo fi nekk moo xam salafiyuna yi la wala mutasawifa yi la ñoom ñëpp dañ leen di delloo fil jumla ci ahlu sunna fil jumla muy d'une manière générale ndax boo xaajee xeetu islam da ngeen di xaaj diggante chia ak ahlu sunna mutasawifa yi ci ahlu sunna lañ leen di boole bu ñu fi ñëwee pour xeex salafiyuna yi dañuy dem ci mutasawifa yi wan leen ne ñun ak yéen benn lañ li ngeen di wax loolu lañ wax alors que ñoom ci biir gëmuñu li mutasawifa yi gëm léegi loolu moom mooy kon seen stratégie yi ñu def ci wàllu taqiya boobu mu nekk mbir boo xam ne da leen yóbbu ci ñu nekk ne ñooy kuréel gi dàqa wax lu dul dëgg ak wane lu amul ci lislaam loolu moom seen mandarga la boo xam ni boo jonjoog ñoom tuuti rek gis ne mooy li gën a fës ci ñoom ci wax lu amul wane lu amul moo tax kuy sukkandiku ci seen i wax ci ñumte lu rëy nga nekk moo tax def ak ñoom débat tamit nekk danger bu garaaw a garaaw ndax dañuy toog di wax loo xam ne dara du ci dëgg pour tiiñal la ci kanamu nit ñi dañuy toog sax ne la saxiihul Buxaari am na xadis bu fa nekk bu wax lii ak lii ak lii xam ne doo ko mën a démentir ci saa si mais na message bi jàll rek yooyu la ñuy def ay nit yu doy waar lañ mu bokkaat ci tamit yi nga xam ne da nga koy gis mooy nikaaxul mutaa bi nga xam ne tasaare nañ ko tamit te ñu koy tuddee nikaax pour rafetal ko te du nikaax ndax ijaar la mooy location la boo xamante ni contrat de location la bu nit di def digganteem ak jigéen ci seen yenn wax yi sax dañuy wax ne même nit mën na ko def ak jabaru jàmbur ba pare jigéen bi mu koy defal chartuñ ci ay waajuram yëg ko ay kilifaam yëg ko wala ñu ànd ci mën nañ ko def ci benn heure léegi loo xamante ni bii ndonn du ci juddoo amul idda mooy nit ki buñ ne rompre nañ idda du ci topp kenn limité wu ko ci ay nombre sëy dañ koo limité ci ay nombre sëy bu jeexee idda da ciy jóg da ciy topp sax wala la yooyu yëpp da ciy am loolu dara amu ci loolu bu ci doom juddoo sax nit ki duñ ko askanale léegi kon loolu kenn mënu ko tuddee nikaax du sëy location la bu nit ki di looyee lu may bañ a tudd location la bu nit ki di looyee lu may bañ a tudd loolu nekk lu tasaaroo loolu ci seen biir ñu jàppee ko ñoom ne seen diine la jàpp ne kenn na sa xalu ko lu bokk ci lislaam te loolu wérul kon loolu lenn la rek ci loo xamante ne dañ koy wax ci kuréel googu mu nekk kuréel goo xamante ni daanaka mënoon nañ cee jeexital waxtaan ji ci jamono ji ñu toll mooy kuréel bi gën a nekk constitué menace ak danger ci ahlul islam naka jekk biñ kiyee ndax ñële ñu waxoon sànq di xawaari ji ñoom dañuy assumer seeni position li ñuy def dañ koy wax da nga leen di mën a xëy na gis bu ñuy ñëw alors que ñi bu ñuy ñëw doo leen gis ndax dañuy làqatu dañuy nëbbatu te dañu nekk nit yoo xamante ni bi ay nitu complot lañ ay niti nas lañ ci suuf loo xam ne balaa nga koy yëg fekk ne ñoom togg nañ ko ba mu ñor loolu moo tax ñu constituer danger bu rëy rëy ci xeetu l'islam. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam